bisun borom ne wafalul xayra wax ci benn barab ne wala taqrabul fawahisha wax feneen ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa yanha anil fahsha'i wal munkar sëñ bi doon na ci waxtaanu laabire jaam ñi sëñ bi ne lu baax bul ci xeeb dara lu mu tuuti tuuti moo xam day ci wàllu yéene mbaa ci wàllu wax mbaa ci wàllu jëf mbaa ci wàllu jikko lu ca dara tuuti tuuti bu dee lu baax rek bul ko xeeb ndax lu ca dara tuuti tuuti mën na laa yóbbu ci lu bari la nag mën na laa yóbbu ci lu ko gën a bari loolee gën a bari mën na laa yóbbu ci lu amul ab dayo lu amul ab àpp lu mu waxoon ne lu dara tuuti tuut bu xasee nekk lu baax rek bul ko xeeb mu ne misaal maa ngi nii sëñ bi ne misaal maa ngi nii man ngaa gis jëmm joo xam ne danga koy nuyu rek wax ak moom wax ju rafet wax ju teey bu daal cay jaare sopp la cofeel gu rëy rëy goo xam ne fu mu toll di la yéene aw yiw di la ko waxal di la ko defal mujj sa digganteeg moom la ngeen di amante ci soppanteeg dimbalante kenn du xam nu mu toll te mu ne loolu lépp boo dee seet la ko jur lu néew a néew la mooy rek ba nga taseeg moom kera ngeen ma sa gise waaye nga nuyu ko waxanteeg moom wax ju rafet ju teey loolu rek moo jur lii lépp nga xam ne kon yiwu néew la woon ci cosaan jur nag yiw yu baree bari moo tax mu ne lii lépp mu ngi bàyyikoo ci barkeb yiwu néew woowee mooy tase ga nga taseeg moom nuyu ko jàmmanteeg moom wax ak moom wax ju teey ndax mu ne lu dara tuuti tuuti ci lu baax rek mën na laa andi yu baax yëpp waaye nag boo xasee xeeb dara ci baax yi lu mu néew néew day mel ne bunti yu baax ya ci des dañuy tëju fi sa kanam maanaam mooy boo xasee xeeb dara lu baax buntu boo fëggati di ca wut lu baax day mel ne day dëgër loo jéem doo ko mën a ubbi mu ne nag boo dee farlu ci loo mën ci lu baax rek lu mu néew nga def ko da ngay daal di gis yu baax yu baree bari daanu ci sa kaw nga jàpp leen te duñu la rawati mu ne itam kat xeeti ndigali yàlla yi noonu la mel lu yàlla digle lu mu néew na nga am yéene def ko ngir yàlla ndax taxaw ci leen ndigal rek yàlla mën na la caa maye taxaw ci mboolem ndigal yi ci des bi suñu borom ne wafalul